أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki daara ji ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di sant sunu borom tabaraka wa taala ci tawfiix ji mu ñu defal bañ dellu siwaat ci barab bi di ko ñaan mu dolli ñu ay tawfiix di sant mboolem borom xam-xam yi nekk ci barab bi di sant ñëpp daal ci seen yitte yi ñu am ak cofeel gi ñu am ci daara ji sëñ am setu lay ñoo ngi lay sant bu baax ci liggéey bu am solo bi ngay def di la ci jaajëfal di ñaan yàlla defal la ci tawfiix ñu ñëwaat ci duruus yi nga xam ne dañ koy tànqe ci téere bi ñuy wax al futuhaatul makkiya keroog nag dañoo li ñuy wax sappolisaan mooy al futuhaatul makkiya Seydi Ibnu Arabi moo ko taarif Muhyiddin Ibnu Arabi Ibnu Arabi nag dañuy ñaar Ibnul Arabi al faqih al maliki ak Ibnu Arabi as suufi moom moo taalif futuhaatul makkiya ci njaalbeenam dafa mel ni sax ci la ko taalif keroog nag dañoo waxoon ni Abu Talib al makki waaye sappolisaan la woon ginnaaw loolu ñu ñëw ci buntu mi mu tuddee zikru amali zahirati wal batinati allati yaqusu biha al muridu nafsahu ñu tudd jëfi saahir yi nga xam ni ak jëfi baatin yi nga xam ni taalibe bi wala murid bi dana ko jàpp ngir jëmmam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki daara ji ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di sant sunu borom tabaraka wa taala ci tawfiix ji mu ñu defal bañ dellu siwaat ci barab bi di ko ñaan mu dolli ñu ay tawfiix di sant mboolem borom xam-xam yi nekk ci barab bi di sant ñëpp daal ci seen yitte yi ñu am ak cofeel gi ñu am ci daara ji sëñ am setu lay ñoo ngi lay sant bu baax ci liggéey bu am solo bi ngay def di la ci jaajëfal di ñaan yàlla defal la ci tawfiix ñu ñëwaat ci duruus yi nga xam ne dañ koy tànqe ci téere bi ñuy wax al futuhaatul makkiya keroog nag dañoo li ñuy wax sappolisaan mooy al futuhaatul makkiya Seydi Ibnu Arabi moo ko taarif Muhyiddin Ibnu Arabi nag dañuy ñaar Ibnul Arabi al faqih al maliki ak Ibnu Arabi as suufi moom moo taalif futuhaatul makkiya ci njaalbeenam dafa mel ni sax ci la ko taalif keroog nag dañoo waxoon ni Abu Talib al makki waaye sappolisaan la woon ginnaaw loolu ñu ñëw ci buntu mi mu tuddee zikru amali zahirati wal batinati allati yaqusu biha al muridu nafsahu ñu tudd jëfi saahir yi nga xam ni ak jëfi baatin yi nga xam ni taalibe bi wala murid bi dana ko jàpp ngir jëmmam kon Muhyiddin Ibnu Arabi al-Xaatimi al-Andalusi nee na wa ana askuru laka min sha'ni kulli waxidatin min haadihi al-xisaal mu ni dinaa la tuddal mbirum kenn ku nekk ci jikko yi mu la waxoon mooy juróom-ñeenti jikko yooyu mu waxoon te ñeenti yi di zaahir juróom yi di baatin mu ni dinaa la ci waxal maa loo xam ni yu xarriduka daf lay xiir alal amali ci jëfe biyaa ci moom wadda ubu ak dappetoo alayha
dinaa la ci waxal loo xam ne ci juróom-ñeenti jikko yooyu nga xam ne murid bi soobu ci yoonu yàlla faaw mu jëfandikoo ko te Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu leeral ko ci xoqal bu kaaw muy ñeenti yooyu nga xam ne saahir la ak juróom yi nga xam ne baatin la wallahu yanfauna wa iyyaka wa yaj'aluna min ahli inayatihi wal nabtadi bi zahirati awalan mu ñaan sunu boroom defal ñu inaaya jariñu ci mu ni day tàmbalee ci ñeent yi nga xam ni mooy ñeenti jëfi faahir yi nga xam ni faaw murid bi dina ko làmboo bu fekkee dafay dox jëm ci yoonu yàlla lii nag mooy doxiinu sufiyanke yu jëkk ya am na sëriñ yoo xam ne nag daañu tarbiye seen taalibe te duñu soxlawoo yenn yi maanaam am na ci ñoom duñ ko soxlawoo lu mel ne oslatu bi ak siyaaxa ak yooyu dina ko leeral mu ne amal oslatu bi ci jiitu mooy al oslatu amaan daal al oslatu beru waye moom rasul arbaati al mu'tabara mooy boppu ñeenti yi nga xam ne dañ koo lixtibaar allati zakarnaha inda taifati mooy boppu ñeenti yi mu la waxan sumtan wa juu'an tawilan ba'dahu zaharun wa uslatun an shuyuxin bil isharati ñeenti yooyu ba nekk ca bopp mooy al uslatu beru mu ni axbara lii xibaar na ma axi sama mbokk fillahi ci yàlla taala mu ni dafa am sama mbokk ci yàlla mooma musa xibaar ku ñuy wax abdul majid ibnu salamata xatibu mirshana ak zaytun mi ngi doon nekk ci dëkk bu ñuy wax mirshana nekkoon xatib ca zaytuna mirshana ab dëkk la ci zaytuna ci tunis min amal isfilia déedéet mirshana ak zaytun mi ngi nekkoon ci bokkut ak zaytun bi nekk ci Tunisie mirsanatu zaytun mi ngi nekkoon ca andalus min amal isfiliyati min biladil andalus mi ngi bokkoon ci maanaam gox yi nga xam ni ci réewu andalus la bokkoon ci Ispilia xam ngeen Ispilia dëkk la boo xam ni jullit yi yilifan nañ ko ci réewum Andalusia kon mirsanat zaytun ci Andalusia la bokkut ak zaytun bi nekk Tunis mi jaay ma zaytun wa kaana nekkoon na moom Abdul Majid moomu min ahlil majdi wal ijtihaad min ahlil jiddi wal ijtihaad wa kaana nekkoon na min ahlil jiddi ci ñi nga xam ne ñooñ farlu lañu maanaam nit ñu farlu lool wal ijtihaad nga xam dañuy sonn boole ko farlu seen xibaada ci jaamu maanaam ku mënoon a jaamu yàlla nag ku ci farlu la woon fa axbara nii xibaar na ma sanata sitta wa samanin wa xamsumiya ci atum juróomi téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-benn ci at moomu nee na la ko doon wax te booba ñu ngi nekk ca dëkk boobee xaala mu ni kuntu nekkoon naa bi man sili sama kër bi mirsaanata ne dama nekkoon sama kër ga ca mirsaana laylatan min al layaali guddi ci guddi yi fa qumtu ila xisbi nee na ma jóg nag di waajal sama wird min al layli ci guddi gi maanaam mooy jàng alquran naafila wird fa baynama ana ba nga xamee ni man kat waaqifun taxaw naa fi musallaay sama jullikaay ba ngir def samay naafila wa baabu daari nee na buntu kër ga ci waxtu woowa wa baabul bayt ak buntum néeg ba muxlaqun lu ñu tëj la alay ci man maanaam tëj naa buntu kër gi tëj naa néeg bi wa isaa ci mbetteel rek wa isaa ci mbetteel bi sax fin ci jëmm xat daxala tàbbi na alay ci man ci mbetteel rek benn waaye dugg si ci man
te jaarul ci butti wa ma adri kayfa daxala xawma naka la duggee fa jazaatu ma tiit minu ci moom nee na ma daa di tiit lool wa awjastu fi salaati ma daa di gàttal sama julli ya fa lama sallamtu ba ma nuyoo xaala lii mu ni ma fa lama sallamtu ba ma sëlmalee xaala lii wax na ma ni yaa Abdul Majid mun ma yee yow Abdul Majid man ka annasa billahi lam yajza kuy wetti li ko yàlla du tiit mu mel ni dafa xam ne man dama tiit mu ni ma kuy wetti li ko yàlla du tiit summa nafada sawba nee na mu fëgg yére lësi bi nga xam kaana tax di nekkoon na sama roon usalli may julli alaykum nee na yére bi ma doon jullee mu daal di koy fëgg daal di koy yëlëb wa ramma bihi mu sànni ko wa basata mu daal di lal taxti sama ron xasiran lu mel ni basan saxiratan gu ndaw day mu rocci mbalaan mi ma laloon di ci julli sànni ko daal di laltaay bu ndaw lu mel ni daal jullikaay bu ndaw kaana indahu nekkoon na fa moom wa qaala lii mu ni ma salli ala haada julleen lii xaala summa topp axasani mu jàpp ma mu jullee ba noppi nag summa topp axasani mu jàpp ma wa xaraja bii mu génn ak man mina daari ci kër ga nee na daal mu génn te li muy wax nii du gént nekkul lum gént mu génn ak man kër gi summa topp minal baladi ca réew ma dëkk ba nee mu mujj génn ak man dëkk bi yëpp mirsaana wa macha bi fi ardin muy dox ak man nag ci suuf soo xam ne la arifa xaw ma suuf saa moom daal doon na julli ba ak benn waaye ñëw ci moom jaarul ci bunt yi mu jëkki ji gis ko rek mu ni ko mu mel ni ku tiit mu ni ko kuy wettili ko yàlla doo tiit daal di dindi jullikaay bi yoroon jox ko baneen ba mu jullee ba nag mu jàpp ci loxoom génne ko kër gi génne ko dëkk bi mu mujj gis ni moom mi ngi dox ci suuf soo xam ni daal xamu ko wa ma kuntu ma adri ayna ana te man xawma fan laa ne min ardillah ci jan suuf laa nekk suuf sunu borom fa zakarna allaha taala fi tilka al amakin nee na barab yooyu nag ñu toog fa di tudd yàlla ba la soob sunu borom su ma raddani mu delloo si waat ma ila bayti mu indiwaat ma ci sama kër xay su kuntu fa ma nekkoon qaala nee na fa qultu lahu ma ni ko yaa axi bi maasa yakunu abdaalu abdaalan ana ci lan la abdaal yi nekkee labdaal fa qaala lii bil arbaati allati zakaraha abu talib fi lquut mu ne ci ñeenti mbir yooyu nga xam ne abu talib al makki waxoon nag ci xuutul qulub te mooy ñeenti yooyu mu wax summa sammaaha lii mu tuddal ma ko mooy aljuu xiif wa zaharu fokk wa sumtu noppi wal uslatu ak beru xalban ci xol suma topp xaala lii mu wax ma ni ma Abdul Majid haada huwa alxasir lii mooy basang gi fa sallaytu alayhi ma julli ca mu ni wa haada rajulu waajooju nga xam ne moom la gisoon kaana min akabirihim ci ñi gën a mag ci labdaal yi la bokkoon nan la tuddoon mu ni yuqaal lahu Muaaz ibnu Ashris moom la jikkoon baa mu gis ko ci biir këram te xamul fan la jaar mu jël ko yóbbu ko ci suuf soo xam ne xamu fa ñu toog fa diir bu yàgg jaamu fa yàlla ba mu ñëwee nag mu fàttali ko ni ko labdaal yi ci nuñ jaar ba nekk ay abdaal mu ne ko ci ñeenti mbir yi mooy xiif bari looy woor ñàkk nelaw guddi noppi ak beru mu ne ko ci loolu la labdaal yi jaar ba nekk labdaal moo tax mu ni Sëriñ Tuubaa wax ne la arkaanu bayti jamii alqawmi arbaatun biha yuassasu bunyaanul wilayaati
sumtan wa juan tawilan baadahu zaharun wa uslatun an suyuqin bil isharati noonu tam la ko waxe woon ca masalikul jinaan kon ñeent yu am solo la ci murid bi mu di ko jëfandikoo mu ne ko nag fa amma ndaal al uslatu beru mooy lan fa hiya moom an yaatasila al muridu kulla sifatin masmumatin beru nag buñ ko waxee mën naa tekki nga jóg dem wéet foo xam ni sa diggal nit ñi du too jaxasoo ñoom waaye nag mun ko dëgg-dëgg mooy an yaatasila nga beru mu beru al muridu murid bi kulla sifatin bépp melo masmumatin bu ñu ŋàññ maanaam bala ngaa beroog sa jëmm da ngay beru jikko yi maanaam bépp jikko bu ñu ŋàññ fen jëw naafiq rambaaj wor jikko yooyu yépp nga beru ko wa kullu xuluqin daniin bépp melo bu ñu ŋàññ ak bépp jikko bu suufee kulla sifatin bépp melo masmumatin bu ñu ŋàññ wa kulla xuluqin bépp jikko daniin bu yées waaw kon loolu mooy usla da ngay fexe ba def taxliya mooy raxas sa bopp boo xoolee sëriñ bi méthode bi mu koy jëfandikoo dafay mel ni mooy li ñuy tuddee daaray tarbiya nga xam ni nit ki day dem ci àll bi nekk ci barab yoo xam ni duutu jaxasoo kenn ku dul ñam bokkal bëgg-bëgg ñi di ko yar di ko tarbiya di raxas ay jikkoom yu ñaaw ak ay melokaanam yu suufe di ko ràng ay jikko yu rafet loolu moo doon école bi nga xam ni Sëriñ Tuubaa moom école la boo xam ni bu am yitte la ndax mooy daaray tarbiya waaw daaray tarbiya moom lu ñu war a delloo si la di ko waxtaane te it def ci daaray tarbiya ndax daaray tarbiya kat lu am solo la ndax da nga benn di nga nekk al usla beru te it lii mu wax lépp am na ci mooy bépp jikko boo xam ni melokaan wu ñu ŋàññi la wala jikko ju jurul noona la dañ ko génne ci yow moo xam tàyyel la moo xam rëy la moo xam soxor la moo xam ñàkk kilifteef yooyu yëpp dañ koy dindi ci yow di nga woyof di nga sawar di nga nangu kilifa te it koo gis di nga ko def ni sa bopp wala koo gis nga jàpp ni sax moom moo la gën kon loolu mooy la ko ne loolu moo ci jiitu haasihi nag mu ni ko lii haasihi uslatu fi xaalihi loolu mooy murid bi noonu la war a defee usla ci xaalam wa amma fi qalbihi amma bu bëggee def usla ci xolam fa huwa moom an yaatasila na beru bi qalbi ci xolam min an taalluq ci aju bi ahadin ci kenn min xalqillahi bu mu ajooti ci xolam ci kenn bu mu ajooti xolam ci kenn ci mbindeef yi min ahlin moo xam jabar ak doom la muy ñooñ wa maalin alal wa waladin ak doom wa saaxibin ak àndandoo waaw maanaam bu bëggee beru boobu li muy njëkke mooy na beru ci aju ci kenn maanaam bu yaakaarati kenn ci ñooñam ak alal ak doom ak lépp dafa woon ginnaaw wa kullu ma lépp loo xam ne daal yaxulu day diggal baynahu diggante ba bayna zikri rabbihi lu nar a dox diggam ak tudd yàlla fàttaliku yàlla bi qalbihi ci xolam loolu dafay beru xata an xawaatirihi ba sax ay xalaatam foofu nag dalay daal yóbbu ci tarkul ixtiyaari mooy kon léegi jamono boobu da ngay daal di bàyyi sa bëgg
nga xam du too tànn ki la jiitu rek kii sa kilifa loolu ak tànnee fam ngay topp waaye du too amuk tànn wala yakun lahu hammun du too am benn yitte ila waxidun benn waxu moom taalluquhu billahi mooy aju gi nga aju sa borom loolu mooy li ñuy wax ne sëriñ bi dafa waxoon ni koo xam ne àdduna la tax a jóg mënuma ànd ak yow koo xam ne àllaaxira la tax a jóg mënuma ànd ak yow ki ma mën a àndal mooy ki yàlla ñor ki nga xam ne yàlla rek la tax a jóg ak ngërëmal suñu borom ndax boo amee ngërëmal yàlla di nga am àllaaxira di nga am àdduna kooku mooy al uslatu fi xaalihi ak al uslatu bi qalbihi mu ne nag wa amma ndaal fi xissi ci yëgam yëg waaye juróomam fa uslatuhu ak beroom ibtidaay xaalihi ci tàmbali mbiram al inqitaa anil naas na dogu nit ñi wa anil malufaat ak yi ñu miinoon imma fi baytihi moo xam day nekk ci biir këram wéet ci biir këram nga xam ni lu bari lu muy jaxasoo nit ñi loolu moo tax kilifa yu bari dañ daan tëju nga xam ni kër kilifa goo dem dañ naan sëñ diw waxtu sàngam lay ubbi waaw waxtu sàngam lay ubbi ndax la muy tëju lépp mi ngi def usla ci biir këram moo xam day jàng alquran ma ngay defi askar ma ngay jàng ay qasaidam ma ngay def tafakkur ci loolu lay tëju waaw kilifa yu bari ba loolu lañ daan def moo tax ngay gis ñu ni sëriñ bi dafa tëju jamono nag day soppiku mbir moo gisit dina am roy ak tiir waaw am na sëriñ yoo xam buñ tëjoo ci seen borom la ñuy nekk waaye am na ñoo xam ni tam nag bu ñu tëjoo moom yàlla rek xam mu ne wa amma daal bi siyaaxati bu fekkee dox la siyaaxa mooy lii sufiyanke yi daan def jóg di dox nga xam ne sëriñ bi defoon na ko ci njaal benam wër réew mi diggante Kajoor Njaambur Saalum Siin ba Gànnaar néew na nga dem fi barab te gisoo fa ay jeexitam ñu ne fii sëriñ bi ñëwoon na fi dana nekk ci àll bi ay garab ci àll bi yoo xam dafay am ay bis kenn du ko fekk waaw imma ndaar bi siyaahati fi ardillah fa in kaana fi madinatin su fekkee ni ci dëkk la fa bi xaysu laa yu'raf su fekkee ci dëkk yu mag yi la lu mel ni Ndakaaru Tuubaa Ndar fa nga nekk day beru foo xam ni kenn du ko xam wa in lam yakun fi madinatin su fekkee ne dafa bëgg a beru te nekkul ci ab dëkk bu ko neexee fa yalzimu as-sawaaxila wal jibaal am na ci ñoo xam dañ daan dem ci tefes yi waaw dañ daan dem ci tefes yi di fa jaamu yàlla boo demee Gàmbi da nga fay fekk dëkk boo xam ni dañ la naan fii Cheikh Omar Al Fouti nekkoon na fi di jaamu yàlla wal jibaal ak montagne wala amaakin al baidati ak barab yu sori min an-naas ci nit ñi am na ñoo xam ne noonu lañ daan beroo fa in aanasat bihi al-wuhush bu demee ci àll bi beru fa ba njaay àll yi gaynde bukki yi miin ko wa taallafat mu miin ko bii ci moom wa anfaqaha allahu fi xaqihi sun borom di waxloo njaay àll yooyu ci xaqam fa kallamathu ba njaay àll yi di wax ak moom aw lam tukallimhu wala sax waxu ñoog moom falyatasil na daal di beru anil wuhush wal xaywaanat doonte daa ne ci àll bi sax ba njaay àll yi miin ko bay wax ak moom kon na leen beru ndax wax googu muy wax ak ñoom kat da koy daal di delloosi wa yargab na xemmem illa allahi taala fi an laa yushkilahu bi siwaahu nee na nay xemmem ba nga xam ni daal la muy bëgg mooy yàlla
bu ko yàlla soxlaal ci lenn lu dul suñ borom wal yatabaadar ala zikril xafi foofu nag nay faral di def zikril xafi mooy xolam nay tudd yàlla ci xolam doonte làmmiñam lottu na wa in kaana min xufaadi alqur'ani bu fekkee dafa bokk ci ñi mokkal alquran fal yakunu lahu minhu xisbun fi kulli laylatin yaqumu bihi fi salaati su fekkee ni dafa mokkal alquran na am dog boo xam ni moom lay jullee waxtu wu nekk waaw mag ñi am na ci ñoo xam ne ñaari dog lañ daan am ñaari waqaf lañ daan def waqf bi nga xam ne moom ngay naafila di ko nafar bu bëccëgee ak waqf bi nga xam ne moom ngay jànge wala yuksir al awraat wala al xarakaat wal yurid istixaaluhu ila qalbihi daiman haakasa yakunu da'buhu wa daydanuhu foofu nag jërul sax muy bari ay awraat wala yëngutu ay yëngutu yu muy def moom daal soxlaam na nekk xolam ak boroomam kooku daal mooy koo xam ni al usla loolu mooy al usla nga xam ni kon am na usla fil xaal am na al usla fil qalb am al uslatu fil xissi am naat usla boo xam ni ci xaal la bii ci xol la bii ci yëg-yëg la man ngaa def usla ci sa biir kër man nga koo def ci dëkk bi nga nekk man nga koo def ci àll bi man nga koo def ci montagne yi man nga ko def ci tefes yi ak tàkk yi waaye nag jamono xam naa bi ci gën a yomb daal ci jamono mooy nga def ko ci biir kër yal na yàlla def tawfiix